kula defal ci limu am fay ko ci li nga am alsan dama lay way bade gendu yow ci man waaw dama falen ma wajor kuma sama ay jalore mama xar borom ñama sama xawé ma ci ndjay ma gendu ko ci mbir bor do ko kindandam alsané alasan abi jojo jam neena lu mu am yaay ki gënti momé féré mané ñaga ma di gën ñay amari yéla ma di gën ñay ñatt gori ma di gën ñay mor mi ci ni mu gëgalam da sangay jor te bañ ko wor ni mu sangay jore ibam bay sa bay bi dum da ba do asan yaay ma yaayam asan mo dama yaayam ma ca ka fatim go na sayer man ngam geje ana sey mane bay sama xarit mane mane may mane may ana xaritu ajaratu jojo cham adi jojo cham neena ya gam ci njabot gi mane jox dara ñame be ma sose ahle baba anta mali gana barma jigan biram ben forma samba sana sa ben bo jere jom ba may kaddi ngewal ana se